kon nag masala bi tey oustaz yaakaar naa élément la da ñu dem seetaan ko te ñëw dal cee gën a mën a xuus. léegi dem naa ba xamatuma man maay kan mënatuma dëpp xaw ma fi ma nekk mooy fan. léegi dem naa ba xamatuma man maay kan mënatuma dëpp xaw ma fi ma nekk mooy fan. léegi dem naa ba xamatuma man maay kan mënatuma dëpp xaw ma fi ma nekk mooy fan. julli du l'islam koor du l'islam toujours ma wax ko ci àddina bi nattaasaka ak jàng alquran na ci yam ak dem màkka loolu dara du ci l'islam nañ nangu ne l'islam lenn la du yàqu du soppeeku nañ ba caaxaan l'islam duñ ko yokk duñ ko wàññi kon àddina bi nañ xam ne l'islam kun jàpp laa ilaha illallah lépp loo mën a jàpp du dëgg parce que du l'islam weeru koor yi dafa wàññeeku ndax matul fanweeri fan te dëgg duñ ko wàññi mooy dëgg weeru koor yi lu ñuy wut la te gen gisu te la ñuy wut te laa ilaha illallah ku wut sekkare ba gis ko laa ilaha illallah laa wax Serigne Touba moo ne ku ko tudd ñu xamal la sekkare ba nga fas ko te nangu ko ajjanaa di sa kër direct te waxi Serigne Touba su ko yàlla gëmutin man gëm naa ko moo am waxi Serigne Touba laa wax su ko yàlla weddi woon man ma teg yàlla fële te gëm ko billaahi wallaahi wa taalaahi ndax yàlla daf ñu dàq ci yàlla am nga yàlla mën naay defar ku ne ñun ñoo ko wax xamul lu ko të ankañ xam na lu të yàlla yàlla mën naay bind mën naay sàkk waaye yàlla mën ta jubbanti mën ta defar billaahi wallaahi taalaahi ku bëgg ñu jubbanti la danga dem ci ku yàlla jubal mu yar la yàlla du yar yàlla daay bind daay sàkk daay dundal daay màggal waaye yaru kenn billaahi wallaahi wa taalaahi su mënoon a yar du sàkk ay yonent yow yàlla yow su fekkee yaa liggéey Baqara ak Naas su ma dallu sëriñ waa ko gën réglé loolu wala nga leem dossier bi teg door a xatte jàmm billaahi wallaahi tallaahi danaa ko rukki yàlla ëllëg nit ñi dañ foog ne damay kaf te li ma wax maa ko wax fii maa ko wax fa ñuy jëm te maa ko wax kulluhin adduna bi nañ ma dégg arrière ma dawuma randtuuma man kenn du ma tiital man kenn du ma xoqutal man Cheikh Moussa Diagne billaahi wallaahi tallaahi nañ bokk dal jàmm te dem suñuy demit nañ ànd ak compre sangu leen ba set sol leen lu rafet xëñ leen lu neex ñu dem dox bi siyaar dégg nga xam ne li mu wax nee na moo ko wax daw ci dara moom nag dafa xam nga mu ne alquran ak diine waaw Adja Didi ñun ñëpp ñoo ko déggandoo yaakaar naa ni dangaa baax rek indi élément sax di teg mais yaakaar naa ni semaine bi yëpp ku am déglu ak suivre ak topp di nga gis ni kàddu yi nga xamante ni wax na ko waaye olof day wax ni ci bu juddoo ci tàgg su naawul day jaaxali mbokkam boo nekkee mbaam kenn mënu laa tee waxi mbaam gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am lu ñu jàngal li ñu yonent bi jàngal loolu rek la ñu war a jëfe noppalu yonent bi dafa wax ne ku gis lu ñaaw lu salte lu tilim na nga ci def sa kem kàttan buy wax jotee waxal yonent bi nee na boo alal sax boo dee wut alal di faj loolu sax Seydina Muhammad nee na la ko jaral waaye Moussa bii xaw ma ban Moussa bii xaw ma Moussa Diagne xaw ma lu mu tudd moom yabul ki mu yab mooy l'islam bi caricature nag la def mbooleem koo xam ni wane nga ni bëgg nga yàlla bëgg nga alxuraan war na ci yow nga wax lii ndax nag li fi nekk mooy kàddu yàlla wa kalimatullahi hiyal ulya bii nag dafa ñaaw parce que wax la yoo xam ni ay responsabilité boppam la ci jël waaye waxi mbaam la wax waxi yaradiku la wax waxi reewande la wax waxi ku ñàkk orma la wax waxi ku amul kilifa la wax waxi loo xamante ni procureur moom li leer ba leer mooy dina topp lii procureur li leer ba leer mooy lii dossier waa ji dina ko topp muy benn déet attention gis nga Jamra waruñoo wa Jamra chaque jour fii laa ko yàgg wax félicité Mame Matar Gueye dafa war mais gis nga lii foog ñu bari may ko ci loxo du moom rek moom moo war a porter combat yi ñun ñëpp ay julli lañu ku mu ci mën a doon ci ñun nii Didi bandi yéen ñii di ay jigéen war na leen ngeen yëg seen kàddu wax ci jëfin ju ñaaw ji parce que buzz bi muy wut il faut que mu am ko ci xam nga lu tax dafa fekk ki gën a riche ci àdduna muy suñu borom moo attaqué moom yàlla la attaqué Assane réewande mënta passé lii Assane ki mu attaqué mooy suñu borom Assane nit ku weddi julli taxaw ci biir Sénégal gii
dëkku Alaaji Maalik dëkku Cheikh Ahmad Bamba dëkku maam Cheikh Ibrahima Niass nga xam ne seen lépp li ñu am alxuraan moo leen ko may mu ni alxuraan du dëgg loolu la wax daal di weddi julli nga xam ne as-salaatu a'zamul ibaadaat jaamu yàlla bi gën a màgg mu jël ko teg ko nele jël sëriñam nag yëkkati ba ca kaw waaye sëriñ bi ñuy wax ne du sëriñ Touba sëriñ bi ñuy wax ne du maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moo bind Nuurul Yaqiin ku ko raw ci réew mi amul maam Cheikh Ibra lii Assane maa la ko wax de maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina li mu bind ci xeetu xam-xam am na fu mu tàmbali amul fu mu yem baasin mi mën a téye na ko ci téere taalif ko mënta jeex ndax xam-xam bu bari sunu maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul kooku daa set wicc kitaabun bii narju minallaahi rahmatan kenn mënu koo taxal kitaabu rabbi kaana li kuntu loo walillaahi bii sakantu Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo taxal genre yu mel nii nag dañuy dugg ci yoon bëgg a am bës di am statut bu ñuy jaar te statut bii baaxul alxuraan la xas waaye déglu alxuraan la koy tontu. malayka yi bi ñuy wax naa ni yàlla xoolal wa iz qaala rabbuka lil malaykati inni jaa'ilun fil ardi xalifa jërëjëf Assane yàlla barkeel inni jaa'ilun fil ardi xalifa ñu may ma rek Maodo dafa yëkkati àddiyee Seydina Muhammad joxe ko li mu joxe yàlla na ko yàlla fay àddiyee Cheikh Ibra moom la yëkkati joxe ko li mu joxe dama bëgg mu leer ci Sénégal ñu xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina kenn rawu ko dafa jàng lislaam di borom xam-xam gis sëriñ boo xam ne moo ko mën a eggal ci yàlla muy sëriñ Touba mu su ko jébbalu ci moom wax day leer de dafa gis sëriñ bu ko mat sëriñ moom maam Cheikh Ibrahima Fall mu jébbalu ci sëriñ Touba jëmm ji kenn xamul jëmm lu mu doon boo ko gisee moo gaynde benn la ñu amul lenn lu leen tàqalike bakkanam bii nu mel ni fariñ bu rëcc ci biir togg lii la non c'est la vérité dafa xas non Modou kaay wax la képp ku xas alquran charia moo la may nga xas ko képp ku xas l'islam bi charia moo la may nga wax ca moom li mu def dafa ñaaw te kuy jullit da nga cee war a wax yow suñu borom am na lu mu wax Modou yow mal xiyaam ñiy dekk ñaar la ci yàlla jox benn bi kanamam gii la ñaar ñi yàlla wax ni ëllëg ñoom la ñuy gis benn kanamam gii la suñu borom moo ko wax kanam gii ku ko gis xam ne amul du kanamu leer kanam gii ku ko gis xam ne Assane ëllëg de yàllaay xam kuy dugg aljana waaye kanam gi du kanam gu yaakaarlu yàlla moo wax ci alquran bi yawma tubyaddu wujuhun wa taswadu wujuhun fa amma alladina aswadat la yàlla wax wujuhum akafartum ba'da imanukum fa zuqul azaba bima kuntum takfuruna boo xoolee kanam gi ak aaya bi benn la amul différence fa zuqul azaba bima kuntum takfuruna baa bi jarul wax nañu wax ci kaw l'islam bu jëree jooyal loo ca mën wax ji moo rafetul wax ji moo ñaaw wax ji moo salte moom moo wax moom la ñu dégg moom la ñuy àtte mais ñu mu toogal seen déedéet xam nga moom moo wax mais am na ay paay bi jaay yu ko wala taziru waziratun wizra ukhra lu bon képp ku ko wax képp ku ca ànd ak yow yéen ñaara yem ca bàkkaar ba ak ña toog mbooloo yi képp ku ca ànd bëgg ca kontaan li ca toroxal nga l'islam te l'islam kenn mënu koo toroxal sa bopp ngay toroxal mën nañ cee bañ a ànd ba pare déggaloo yow Sénégalais xam nga jukkoy Sénégalais nga may wax ni suñu borom moo wax ni inna asan téere bii di alquranul karim nahnu nazzalna zikr wa inna lahu la xaafizun alquran xoolal gars yi dañ koo xeex bay bëgg a dee tey la ko yàlla gën a móol boo demee ko ñu móodu léegi nga gis ko fay bi internat ay xale yu ndaw amuñu 7 ans mokkal ko damal daaray kaamil damal xel xom jaaga daaray Sëñ Saaliwu xale yu tuuti yu ndaw ñoo mokkal maîtriser alquran bi mais waxu yaradiku yi seeni borom dañ leen war a teg ci taabal Assane lii bu ñu ko bàyyee mu jëm xola di nga wax na parce que Sénégal amul lu ñu waxul ku dem ba caricature Seydina Muhammad sama dallu sëriñ kon oustaz ki jàppoo ne Baye Fall war nañ koo jàpp par carte ko dóor ko ba dagg rafet yow kii daa yaakaar Baye Fall attention dama lay wax pour ñu dóor ko daal li wax police ko war a jàpp wat ko duma xam nga li ñaaw police ko war a woolu police ñu dóor ko saar yu gën a wat ko duma saar yu gën a riche ñu koy barkeerloo nga xam ne atte yu bare ci l'islam ci saar boobu la ne di suutul Baqara moom la taal déggal wax ju salte wax ju bon wax ju ñaaw waxu reewande waxu yaradiku gu tolloog wax gi man mosuma koo gis sama dallu sëriñ kii lan mooy différence am ak ki waxoon ne yonent bi dafa jël tànkam gàll ko ci jumaa ji ne kenn du dugg
amul différence xam nga amul différence. amul différence xam nga amul différence. da nga may laaj lu amul différence. amul différence ñoom ñaar caricature ku ko xas a def rek caricature. ñoom ñaar amul différence. déggoo tabbat yadaa abii lahabin caricature la def. dama ni tabbat yadaa abii lahabin caricature la def. nit dina def sëqal lisaan na wax woo xam ne daf cee rëccu mu tuub jéggalu kàddu googu. bokkut ak waxu kii ba tey muudu. benn la rek. mën nañoo bañ a sori. moo tax man la mën nañoo bañ a sori. kii basoom dafa wax ba pare insisté ni maa wax. kon bii tamit ak bu booy jaxate ba ba tey tam benn at. déggoolu ma la kii daa wax ba pare li mu wax. waaw insisté ni damaa wax maa ko tey. waaw loolu sama patt dallu sëriñ moo gën baqara bi beneen jëne. waaw loolu laa oustaz. fii la réew a ndeyam. Moustapha Diakhaté moom tam la mu waxaat ak ki ñooyam at ba tey. lan la wax. moom dafa noonu yonent bi gënu ko ndey gënu ko bàyyi. kooku moom kaam beneen dimension la. waaw ndax yonent bi moom. képp ku koy tëkkale sa baay. waaw maanaam patt dallu yonent bee gën patt dallu bàyyi ñëpp. yaa ngi may dégg patt dallu Seydina Mohamed moo gën yonent bi lépp ma gën sunu lépp. waaw waxutoon yonent bi. foofu moo dama exemple laa koy jox moom. waxutoon yonent bi moom xam na ko. waaw mais ña ko meññ la wax. waaw foofu la nee te am na mbokkam yi nekk safara. waaw foofu yéen ñu koy jàngal. xam nga yonent bi alayhi salaam waaw déglu abi la ma nga safara. lu mu bokk ak moom. tabat ku ko jur Abdul Mutalib mu bokk ak Seydina Ali ñu dogee genn gaño mettiwul de benn gaño mettiwul te soriwul de muy bàyyi tëxu Seydina Muhammad alayhi salaam. moo tiim yonent bi ni Ali hada jamatana yaa ñàkk fay la yonent bi la ko wax lii tax nga ñuy dajale rek suñu borom mer moo tax moom mii nañ bàyyi ba ren di demee kon ñoom ñaaree at. bi mu xasee yonent bi suñu borom daa mer te dañu ko ndax li nga ñu doyee ñu ngi say bàyyi di sa morom tabban la ka yàlla nga tus kare yàlla nga torox yàlla ñu tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba sayaslaa naaran zaata lahabin yemul foofu de wa imra'atuhu hammaalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad xam nga lu muy teg tabbat yadaa abii lahabin am naa loxo baam bi tabbat yadaa abii lahabin wa tabba maa aghnaa xam nga luy loolu yàlla nee na ko sa toroxtaange ñeel na la yow abii lahab tabbat yadaa say ñaari loxo yi boo déggee yàlla indi def musanna duel boobu ci ñaari loxo yi abi lahab dafa bëgg a wax fii dunya wal axira toroxtaange dina la ñeel fii ci àdduna yow abi lahab waaye toroxtaange dina la ñeel sawara alxuraan ak julli ak Seydina Muhammad ak sunu borom képp ku leen xas te tuuboo delloo ginnaaw toroxtaange dina la ñeel fii ci àdduna toroxtaange dina la ñeel waaye nag lii danger bi sunu borom dafa dem ba génnee mbootu abi lahab dafa ne sa yaslaa naaran zaata lahabin xam nga bi yàlla naan tabbat yadaa abii lahab wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu commerçant bu mag la woon bari xaalis nekkoon multimilliardaire yàlla ne ko yow ak sa alal yépp laay boole tabbal sa war yow ak mais bi beneen bi suñu borom wax ci saar yu muy wax bu dul Baqara di alhamdulilah yàlla dafa ne istabara alladina tubiu min alladina tabaxu mbaa yëg nga ni Moodu yawmal xiyaam da nga gis taalibe bu poñu sëriñam yëkkati ko ba ñuy seen ay tànkam maa wax loolu alxuraan laa lay wax de suñu borom ne bari na yowmal xiyaam sëriñ bu la doon wax naan la mana nga topp ko ci sa bànneexu bakkan fekk du moom ëllëg ngeen poñante dóorante gajjante alxuraan ay nettali wa taqata bihumul asbaabi la aaya bi jeexee askan wi ñuy woote woo sax yowmal xiyaam suñu borom neen dinaa kàppati lépp dagg teg na leen li tax mu ñaaw Moodu ñu war cee taxaw na li tax mu ñaaw te salte taxaw ko ñu di ba léegi. déedéet parce que amul tax mu metti kii sëriñam bi muy wax nii maam Maxtaar woo na ko mu naqar lu wax ji trop sëriñ dina ma naqar waaw am na it genn gone goo xamante ni daa dem si douche bi am na mu fa teg waaw daal ni sama lii ma teg fii si douche bi waxee ko noonu waaw moom moo gën moo gën sëriñam bi daal wax si wax ju doy waar ba gaa yi ni ko merci waaw tëkkale la mu teg sa douche ba ak waa ji man lay waatal ni Assane man xaw ma sëriñam de waaye sëriñam kay naqarlu na ko kay xaw ma sëriñam déglu baam bi xaw ma sëriñam mais bu dee sëriñam ku am cër la ci yàlla laa la wax lii mu wax lu ci ànd moo leen won yoon wi nag waaye xaabaabul lu si xaabaabal xam nga moo leen teg si yoon wi booy xasal ko la neex waaye alxuraan yenent bi moo li tax lii garaaw te ñu war cee teg loxo jàmb ci poobar ak kaan yi li tax lii garaaw kii yàlla la attaqué dafa tëkku ba tëkku suñu borom audio yi dégluwa leen ko yow leen ci audio yi tëkku na kaaba gi tëkku na suñu borom weddi na yenent bi
weddi na julli moom ku ko xasa weddi moom fa la raay ba téene wax ca la ko neex ba pare ne dawuma daayuma tey laa ko gën a wax li ñu ciy wax nag waxuñu ko pour mu am bës ndax moom jarul tax ndax moom tekkiwul ñaari maaleykum salaam mais dañu ni Moodu bu dee bakkanam bii bëgg gis nga l'islam bi yaatu na de l'islam bi yaatu na te lu ne la leen jaral guddi ñu toll moom kay buñ ko jàpput musiba lii buñ ko jàpp lii lu ñu war a régler la man mësaa la benn vidéo ba am ci tuuti problème te waa ji moom ko indiloon même personne bii moom indiloon loolu moom laa dégg mu wax ju rëy joo xam ne lu saa ko nettaliwaat te pourtant waaw bi ma ciy wax damay indi aaya bi yàlla di wax ni wa man yushrik billah faqad harama allahu alayhi aljanna wa ma'wahumu nnaar wa ma lizalimina min ansar yàlla ni fa amma alladina abyadat ba tey ñaari kanam mooy am yowmal xiyaam muudu bàyyi nga loolu am ñoo xam ne bu ñuy dekki seen kanam comme projecteur bambi yàlla nee na am na ñoo xam ne bu ñuy dekki seen kanam xar kanam comme projecteur yàlla teg ci ñi fa fii rahmatillahi ñoom fi hum fiha xaalidoon waaye wa amma alladina aswadat wujuhum akafartum ba'da imaanikum fa zuqul azaba bima kuntum takfuroon mooy yow ma tubb yaddu wujuhoon wa tuswaju wujuhoon yow ma la xam ñaari xar kanam rek bu ñu dekkee Moodu coow du bari de dekk gi ngay dégg ñu foog ni yow ma la xam ku ne déedéet ku ne booy dekki sa kanam bu amul projecteur sawara nga jëm ko filmé nag nga xam ne moom dégg na wax ji jeex na mu dégg paa bi di wax li benn masala la indi ko ci penc bi léegi ki ko filmé moom ba dégg wax ju ñaaw ji amul ci benn part de responsabilité képp kuy promouvoir lu bon yaa ko koy def yéen a boo ko àtte kon bàyyi mu ñëw moom ñun ñu ko teg déggoo ma de ñun dañoo teg pour jàngale wax boppam rek toob li mu teg da koo teg pour ñu dégg ko xam danger lu ci ne ñu def nag li ñu yonent bi wax gis nga lii képp ku bëgg estati képp kuy jullit rek war ngaa génne estati ni Moussa Diagne yaa bon yaa nduroog unk kuy jullit rek war na la xam nga lu tax dafa déglu Moodu da may laaj man amul attendé Moodu lii alxuraan laa lay wax ku xas yàlla dama ne ku xas yàlla laal pas gis nga Moodu balaa nga doon xam lii moo metti ñu jëloon wax ju ñaaw jooju adressé ko Alaaji Malik balaa ngeen doon xam ne lii moo ñaaw ñu jël wax adressé ko Serigne Touba ay mbindaan ñooñu ay mbindaan mu ngoog kay dem na sa ndey mbind nga kay jeex moo lay wax ni dunduk Sénégal léegi Sénégal gis nga kii amul lu ñu jullit ñu war a maslaxa ci moom mais yonent bi am na ñu ko fi toogal ñu mel ni nit ñi yow jàngoo alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil jàngoo ko asan alam yaj'al kaydahum fii tadlil wa arsala alayhim tayran abaabila jàng leen tarmihim bi hijaratin min sijjiil fa ja'alahum ka'asfin ma'kuul jàngoo loolu yéen nga waa ji lu ko tax a jóg leen dong la moo ko taxoon a jóg de bombardé toj benn symbole ci l'islam xaar yaa ngi xuus rek da yaa ngi non xaar waaw déedéet xaar temps dafa jeex oustaz mu ngi dem rek xam nga oustaz waa ji juum na ba xaar rek man dafa am lu ma doon xaar nga wax ko te waxoo ko ba léegi dul nga reewaande dugal dara du yooyu yëpp dafa xamul waa si dafa xamul dina ñëpp ma ciy déglu no xaar rek ma ñëw soo bàyyi wax naa ba ne dafa xamul ndax ku xam doo wax lii du reewaande ndax bu nekkoon gëm naa ne respecté na sëriñam bi mu jël dàllam sëriñam pourtant jullit la c'est dafa am nit ñoo xam ne dafa am ay xam-xam ñuy jéem a woote woo te xamuñu ko dafay wax ci maarifa te xamu ko débat bi foog nga débat nga di ko yéegal ci ay unka kanam gi di mel ni fëri nag yooyu noonu xaar rek parce que ñi saan dañoo bari boo paree naa la expliqué xaaral ma ñëw dama am lu ma lay wax gis nga waa ji li mu wax ne mu nekk ci penc mi am na ñoo xam ne buñ toogee di waxtaan nit ñi dañuy wax yu gën a garaaw yi yaa ngi dégg baax li ma lay wax dafay wax ci lu mu xamul man dama ne ñàkk xam-xam la ndax dafay jël dafa def c'est-à-dire que dafa xaar rek soo ma dégloo man xaar rek non waaw da xaar ma ñëw dafay wax ci loo xam ne xamu ko te xam-xam bi muy woote woo xaaral ma ñëw xam-xam bi muy woote woo waaw xamu ko te xam-xam boobu xaaral ma ñëw xam-xam boobu boo demee ba àgg fa dafa wuy ma rek xam-xam boobu boo demee ba àgg fa dafa am lu koy sàng te li koy sàng loolu yonent la dafa dugg ci maarifa
maanaam mu nekk beneen dimension mu fay waxee ñu médiatiser ko man mii te am na loo xam ne su ma ko waxoon ñu bari duñ ma mën a dégg te war naa mën a ne. te lu mën a luy nekk la mais xam nga yemuwaayu jaamu yàlla ñoo tolloowut moo tax ma ne dafa xamut ndax bu xamoon am na yoo xam ne doo ko yëkkati ci pénc ndax tey booy wax ci maarifatu billaay daanaka da ngay nekk en déphasage ak nit ñi damay déglu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mu wax benn wax mu wax benn wax daan ne loolu de ñemeetu ma ko wax ndax ba may xale laa ko doon wax parce que dafa am dimension yoo xam ne da nga fay toll mais nag man d'accord naa nga tontu ko ci xam-xam mais man bëgguma xaste xaar rek nee na la diine gi moo xam ay ku xas yonent non ki non waa ji naa lu ma leeral Moodu lu ma oustaz mii am na lu mu déparé xaar rek d'accord naa ci ak moom mais dafa xamul lu ma eggalee ak yow waa kay xamul lu may wax Moodu dafa xamul Moodu même foofu léegi nag danger bi mooy xaaral ma ñëw danger bi mooy genre nit ñi naka ngay comprendre ñuy wax ci turu mbootaay boo xam ne dañuy méngoo ak diine ndax waaj tey boo ko laajee danaa ne man jullit laa loolu la lay wax de waaye ñoom seen jullitam gi moom mun na ko tënk seeg gi ci yonent bi parce que dafay bëgg di waxee ci dimension boo xam ne akatu muhammadiyya la te foofu boo fa àggee dafa am loo xam ne nekkatu sax lu ñuy wax maanaam ay jëf la léegi nag bu fekkee da nga ko bëgg andi waaw bu fekkee da nga ko bëgg andi tey yow di ko expliquer ci penc mi ñu bari duñ la dégg moo tax ma ne la dafa xamul ignorance nag mooy yóbbu nit ki muy wax lu ne mais man bëgg naa nga tontu ko ci xam-xam mais ay kanam muy mel ni unka kanamam gi mel ni fari nag pour man yooyu noonu yow sa dëgg dafa passé foofu waaw kay léegi déglu man Moodu nga wax voilà loolu laa bëgg a wax daa pànk rek moo ñu déglu non du problème bu banque ñu déglu ko moo fi teewal benn affaire comme li Moodu wax ni foofa lay kii. waaw dafa am benn diwaan daa am diwaan boo dugg Moodu laa ilaha illallah ma ñëw Moodu waaw wax ci loo xam ne Moodu maîtriser wu ko xaaral ma ñëw sax xaaral ma ñëw moo di ba oustaz wax nga c'est bon waaw oustaz Assane laay leeral parce que ñi rek laa bañ di naan ma non te daa moo bëgg a leeral ah oustaz li nga wax yëpp leeraloo ko ba léegi moo tax ma fi nga waxee man maa andi débat bi man maa yëkkati débat bi yow xam nga da nga ñëw xaar yow nga ñëw andi débat bi rek ci xaste man maa andi débat bi ci lu gën a philosophique waaw voilà c'est que dafa am maanaam c'est que dafa am yoo xam ne mënu ma ko wax télé lañ nekk Moodu wante dafa am maanaam dafa am waaw ñëw très bien nu ma ko bëgg a wax gars yi di comprendre dafa am lu ñu tuddee ay awaalim dafa am lu ñu tuddee ay diiwaan dafa am lu ñu tuddee ay maqaamaat yoo xam ni maqaamatul wilaayatu la am maqaam yu ñu tuddee maqaamatul maarifa boo gisee ñu naan aarifiina billaahi seen wax yow mi dégg charia tey dund charia des fois bu la neexee doo dégg ak ñoom dimension boobu Seydina Alioune ci la toog ñépp toog mu ne laxad raaytu rabbi gis naa yàlla gaa yi ni ko Alioune may ñu jàmm waay bu ñu fontoo waay boo gisee yàlla nag fexeel ba wax ñu nu mu mel ak lan la solo ak nu ngeen waxtaanee ak ban heure lay añ ak ban heure lay xam nga lu Seydina Alioune toll amul Seydina Alioune raaytu rabbi ma ñëw Moodu mais dafa ko xamul dafa ni bi ay ni xaqiqati benn xam-xam boo xam ne doo ko xam gis nga yaa ngi dégg voilà ndax nga koy for Moodu may ma gis naa yàlla ci samay bëtu xaqiqa yëg-yëgam personnel la pour vous dire la vérité kii li mu def jullit ñëpp la war a metti bàyyaa ngi may dégg kii li mu def jullit ñëpp a ko war a metti lu beneen bi mooy ku ko xas damal déedéet xoola par exemple tey Assane mun nay wax ci médecine parce que am na lu mu xëy na lu muy dégg mais du xam lan la c'est-à-dire que dafa ñëw di nettali lu mu xamul. parce que tey oustaz. xam naa daa dégg sëriñam bi da am lu expliqué non même bu dul sëriñam sax c'est-à-dire que am na yoo xam ne non non xam nga am na yoo xam ne da nga koy for am na yoo xam ne da nga koy for am na yoo xam ne da nga koy for ci nit ñi wala ci ay waxtaanu biir nekk nga ñëw bëgg a wax ne da nga am xam-xam te amuloo xam-xam léegi nag boo duggee ci géej googu noonu da ngay lab léegi loolu moom moo ko dal dafa ñëw dugg ci géej goo xam ne xam nga ay lab te géej googu noonu maanaam boo fa xasee ba àgg fa da ngay naan naa fi dellu dem dund ci pays yonent bi ndax foofu la nit di nekk foofu la ñuy xamee nit ak leneen ak leneen loolu la bëgg c'est foofu laa bëgg a ñëw man li muy wax ne xam nga man aw ma ci problème de yow moo leer na lii wóor na aw ma ci problème doo xaaral wuy ma déedéet aw ma ci problème xam nga aw ma ci problème dama xam ne dafa xamul moom mais ñu toog tam ñoom ndax tey ji yow tey lii boo ko waxoon voilà foofu la affaire bi di neexee ku jàng kay mais donc yow tey ji yow oustaz xam nga tudd nga tey seen naa
te bu la neexoon nga andi xisa yoo xam ne boo ko waxee nit ñi duñ ko mën a dégg. kenn day xam ni mu toll. waaw kay te pourtant boo ko waxee ñu ne waaw oustaz bi ba xam jullit la. waaw ndax dafa am degré boo xam ne boo fa àggee doodoo gis jullit doodoo gis nit doodoo gis mala doodoo gis kenn. pays boobu nag boo fa taxawee mënoo taxaw di wax ci média ndax la ngay wax kenn du ko dégg. très bien te loolu tolluwaay la te loolu dafa yàgg jur ay incompréhension ci penc mi. moo tax ma ne la da nga koy tontu ci xam-xam li nga koy tontu ci xam-xam mooy lan loolu muy wax noonu amulul njëriñ société bi amulul njëriñ askan amulul njëriñ genn non bien sûr ndaxte xam lan mooy wax bi xam lan mooy wax bi moom li muy dingat moom ci la taxaw est-ce que comprendre nga li ma bëgg a wax waaye moom nee na moom daw ci dara waaw non xam nga wax ji non xam nga wax ji non xaaral ma non xam nga wax ji man du ma fi ñëw di ko jéem a justifier ay propos loolu du ma ko def mais dama ko bëgg a wax na leen man incohérence bi mu wax ci waxam laay andiwaat maanaam moom li muy dingat ci la sukkandiku xaar rek parce que moom nee na Cheikh Nan Ndiaye ab seex ci diine lay am islam boo demee ci christianisme amul ab seex muy tur bi benn mu ne sama sëriñ ci lan la am ci diine la am kon moom bu màbbalee diine moom existé tul sëriñam existé tul waaw moo tax ma la koy tontu ci xam-xam bu ko tontu ci ay naan ko ay unk ay fari na kër bu benn fari loolu dafay terrater trop boobu la dal na moom non boobu la moom dal na moom moom màbbal ci la taxaw moom màbbal na boppam Assane nañu dégluwante booy tontu nit da nga koy tontu ci xam-xam waaye da nga koy yóbbu ci aada gi ngeen bokk nga wax faak moom lu mu la dégg kii dama ne la ku ko xas am tuyaaba kii muy benn waa déglu ma yaa ngi muy dégg kii ku ko xas yonent bi dafa ne man raa minkum munkaran la fal yuxayyirhu yonent bi nee na fu ngeen gisee nit def naka su dul noonu teg leen ko ci yoon waxu yonent bi du sama wax beneen bi Moodu kii tontu ko xam nga may lan ñi jàng alquran dégg nañu ñetti aaya yi may ni dama wax ni wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaalun fil ardi xalifa qaalu atajaalu fiha man yufsidu fiha moom ca biir la bokk ndax da ngay def ci kaw suuf si ñu koy yàq kii benn la ci muy beneen bi moo wax leen ni la wa iz qulna lil malaikati isjudu li adam fa sajadu illa iblis ñëpp sujjootal nañu aadama moom des iblis xam nga lu ko lu mu ca def aba bañ moom nee na gëmul julli gëmul woor wastakbara rëy dugg na ko ci ba mu jël boppam moom foog ni daa funki daa ngan dafa am nu mu toll te tekkiwul dara nit soo koy tontu ci diine ayaat alquran man du ma la tontu ci ay sëriñ diw nee na wala xadis bii nee na yaxu alquran laa indi tegal la ko table ji soo amee xam-xam dégg di nga comprendre li ma wax léegi sëriñ ay bi ma ko tëjee sa sëriñ amu ci benn responsable li kiy wax lu sëriñ bi ci yoonam déggoo ko mu wax maa ngi jégalu sama taalibe li mu yàlla du jël bàkkaaru muuru di ko jox bandi mais nag quand même moom jeex na yar njabootam c'est ça parce que tey des fois nga yar lii sa njaboot xëy na da koo waxee ca daara ja ca biir morom génne ko di ci penc mi alors que lañ ko jàngal ca daara ja maîtrise oustaz fii maxama kenn du ko donn déedéet kenn du ko tricher bu doon loolu nga doon yonent bi voilà léegi nag bu fekkee da ngay woote woo maxama jàmbur moo lay andi ci dérive yi mais lii dafa ñaaw voilà dafa salte lii dama ne Moodu wala tëjal Cheikh Amar Rafaay Mbàkke gis nga Moodu dafa am yu ma naqari naa ko tontam masha Allah Amar Rafaay Cheikh Ahmed Rafaay Mbàkke toog téema Cheikh Ahmed Rafaay Mbàkke doomu Sëriñ Fall yàlla yàlla bu def amiin li nga Sénégal dañuy am ay ponkal di xulli di Cheikh Ahmed Rafaay Mbàkke mi ngi wax ak réew mi guddi yuñ toll na ko Sénégal yëpp di def ñëpp a ngi koy déglu d'accord oustaz waaw jàmbaar la ñëpp a ngi koy déglu yii moom mi jàmbaar la ay dëggal non non dañu am wala gis nga nit yonent bi nee na boo amee daa ànd xaal lii dafa nekk loo xam ne ñëpp la naqari mais tëjal nous ne sommes pas